waaw si si dugg nañ dem tukki nit ñoo ngi nan de yow lii rek lañ doon wax tey ñii di naan ñu dugg ak ñii duñ dugg wala ñu dugg ñu bëgg a dugg bàyyi leen ñu dugg parce que lii lañ doon wax tey suba si association bi ñu dañuy nangu ñuy bañ non ku bëgg a dugg bu ñu demee ma lay retiré association loolu moom amul sama dim tëj ayca mu ngi noonu nee naa la borom soow mi ñëw na xale bi yëmbal la ngi noonu xale bi Malika bi day laal ba buun laal Kër Massar moom Diop de nee naa la Diop de yegsi na ana buur nee naa la ana buur laa ilaaha illallah ana buur ñu noonu waaye yëpp la ñu noonu wàccal tuuti lumière ay ci ñu noonu dugg ci biir laa ilaaha illallah muy noonu borom soow bi ñëw na Diop de ñëw na borom ngalax bi dugg na borom soow bi ñëw ay waay jàpp leen ci rek bu jeexee rek dañuy dem dimbali leen ñu ngir yàlla rek ma ne ko bu duggee rek dañuy dem jàpp leen ci rek laa ilaaha illallah xale bi ziar général ba la juré ak ànd ak leer ab leer la indaale xale bi ziar général ba la jóge ziar général ba la jóge mu ngi noonu ziar général ba la jóge Diop de ngi noonu laa ilaha illallah Diop de ngi noonu nee naa la ñi dañ leen a habillé tey dañ leen a habillé Diop de ngi noonu ñi dañ leen a habillé tey ndeysaan hey Diop de attention Diop de nee naa la doomi yëmbal baa ngi noonu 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 Diop de ñëw na Diop de ñëw na Diop de ñëw na ay ca mi ngi noonu moom Diop de Diop de ngi noonu ci buntu bi ci njool mi yàlla njool maa ngi noonu njool maa ngi noonu njool mi dugg si na Cheikh numéro 2 mu ngi noonu